ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñu def ngeen abonné ci Géwël Noble TV seen la boo xam ne bu am. mbokk yi bàyyi xel seen bii di Géwël Noble TV bërëb bi ngeen jàkkaarloo nag mooy Paaleen Fall ci dëkk bu am solo waaye di dëkk bu bari njariñ di dëkk bu ngëneel di dëkk bu jaamu yàlla xam ngeen ne nag bërëb bi ñu nekk nii biñ leen wan nii bi Cheikhul Khadim joxe ndigal Serigne Massamba Diop Sam ngir mu dellusiwaat Kajoor bërëb bii Cheikh Massamba Diop Sam nekk na fi ab diir heure boo xëyee rek dem di wattu ji barab boobu Serigne Mor Batoor Sarr muy bërëb bu am solo ñuy profité nag di ñaanal di nuyu bu baax njabootu Paaleen Fall gépp mboolem ndaw ñi ak mag ñi di ñaanal bu baax suñu baay Mbay Fall yàlla saa borom yërëm ko ca leeral fa mu jëm di ñaanal mag ñi fa des yàlla saa borom yàggal leen ban taxawu njaboot ga ñuy nuyu ñëpp nag bërëb bi nag bërëb bu am solo la waaye bërëb bu bëri ngeneen la bërëb bu bëri kemtaan la képp ko xam ne bëgg nga xam bërëb bu am solo bii ni fi Cheikh Massamba Diop Sam nekke woon ak mag ñu baax ñooñu ni fi Cheikh Massamba Diop Sam fonke woon wóllëre ak mag ñu baax ñooñu mën nga noo xaar ci chaîne bi di Géwël Noble TV insha allahu rabbi dina leen faram-fàcceel bërëb bu am solo muy Paaleen Fall comme ni leen koy waxee rek saa su nekk rek Géwël Noble TV day dugg ci Kajoor di leen indil bërëb yu am solo di leen indil ngëneel yi fii nag Cheikh Massamba Diop Sam nekk woon na fi ak ngor diggante Cheikh Massamba Diop Sam ak diggante njabootu Cheikh Massamba Diop Sam ku mel ni Cheikh Bassirou Diop moom Cheikh Massamba bi mu toogee ci xilaafa gi ak avant mu ci toog gis ngeen wëllëre bi mu seq ak Paaleen di lu am solo muy ci wàllu teen ba képp koo xam ne nag bëgg nga xam dëkk bu am solo bii ni fi Cheikh Massamba Diop Sam nekke woon mën nga ko kal ci seen bi di Géwël Noble TV waaye affiche bi ngeen seen nag muy daw ci suuf bërëb bii nag fii la Cheikh Massamba daloon bi ko Cheikhul Khadim joxe ndigal mu ñëw sanc ngir di wattu borobu Serigne Mor Batoor fii ma leen felasal fi la Cheikh Massamba Diop Sam daloon fii fi la néegam bi nekkoon fi la jàkkaam ci nekkoon képp koo ba xam ne man nga xaar seen waaw fii nii ma leen felasal fi la Cheikh Massamba Diop Sam nekkoon képp ko bëgg a xam bërëb bi ma felas nag képp ko bëgg a xam bërëb bu sell bi di Paaleen xaaral insha allahu rabbi émission bu am solo ci seen bi di Géwël Noble TV kon veuillez leen di abonné tey partagé tey ànd ak kii di Géwël Noble TV